أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi muy sukar si koor gi. mbokk yi tey jii mooy suñu ñaar fukkeel bi jotaay ak ñett insha allah ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu mboolem jotaay yi ak képp koo xam ne wakal baa ngi yegg si fi yow rek yal na yàlla nangul mboolem jullit ñi. mbokk yi alquran mu ngi doon wax ak ñun ci jikko yi. alquran borom bi nee na bàyyiwul dara ci téere bi suñu dund boo xam ne bu mucc ayib la. bu ñu dellu siwaatee ci alquran daf ñuy orienté teg ñi ci digg yoon woo xam ne day tax jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw yi la, jikko yu doyadi yi yooyee duñ ca tàbbi. loolu moo tax benn borom xam-xam day wax mu ne nit ñi dañuy nelaw waaye buñ dee rek dal di yeewu. waaw ñàkk gi ñuy ñàkk gëstu alquran daa mel ni dañu nekk ci ay nelaw waaye nag waxtu wu ñuy faatoo nag dal di yeewu. moo tax kon lu waay man di nekk rek dellu si waatal ci alquran di ko laaj say xalaat mu di la ko jox ndax nga mën a tegee ci yoon woo xam ne wu wóor la wu rafet la. waaw mbokki alquran ñu ngi yemoon démb ci laay ji borom di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla kenn si yéen bu mu reetaan kenn si yéen ndax ñiy reetaan mën naa am ñoom kañuy reetaan kookee moo leen gën fa yàlla. kon borom bi lislaam day moytandikuloo jullit bi muy jikkoo reetaan doomu aadama ni moom wala reetaan lu dul sax doomu aadama mi ngi noonu. kon suñu premier point tey ci darsu tey bi incha allah borom bi tabaraka wa taala moo ngi ñuy tere ñuy lekk alalu jirim. moo ngi ñuy tere ñuy lekk alalu jirim bokkul ci jikko yi nga xam ne jikko jullit la yu rafet yi. jullit boo xam ne dafa sax di lekk alalu jirim parce que jirim dafa am lu mu ñàkk te loole nekk li gën a neex ci li muy dund muy way jur koo xam ne ab jirim la way juróom bu góor faatu te masooragut wala way juróom bu jigéen faatu te masooragut alal ja ko way juróom bàyyee ka ko yilif alquran nee na bu ñu jëkkante di lekk alalam. mbokk yi suñu borom bi tabaraka wa taala mu ne inna alladina yakuluuna amwaala alyataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara. allahu akbar. suñu borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ñi ci ak tooñ nañ yëg ne la ñuy lekk ci seeni biir loola safara la. képp koo xam ne yàlla dalaa nattoo ab jirim ngay profité di lekk alal ja ci loo xam ne lislaam santaane wu ko na nga yëg ne la ngay lekk loola safara la. kooku dañ ko war a jàppale waaye dañ ko war a protéger alalam ba keroog mu ci mën a jot waaye kenn du jëkkalante alalu jirim di ko lekk. kon loolu bokkul ci jikko jullit alxuraan mu ngi ñu koy moytandikuloo. mbokk yi ñaareelu point bi mooy izhaqul arwaaxi. borom bi mu ngi ñu moytandikuloo ñuy buddi rooxu ku dul suñu roox maanaam ñi rey doomu aadama. borom bi ne maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa qataa. yellul ci ki nga xam ne dafa gëm yàlla muy rey kenn ku gëm yàlla lu dul dafa nekk ci njuumte. mbokk rey bu mënul ñàkk rawatina doomu aadama na nekk loo xam ne njuumte lay doon waaye rey nit borom bi neenan bu ñu ko jikkoo baaxul
gàddu bakkan dafa foor lool te kuy rey nit rek dangaa xoolul ci sa bopp waaye boo xooloon ci sa bopp ndax bëggu la ku la faagaagal kon borom bi ne li nga xam ne de da ngay naa juum loolu waxu ko waaye yëkkati ngandaay jàkkarloog sa moroomu jullit rey ko borom bi moom mu ngi ñuy tere loolu kon bokkul ci jikko alquran bi nga xam ne moom la bëgg doomu aadama yi rawatina jullit yi melokaanoo ko mooy ñu bañ a rayante mbokk yi ñetteel bi point mooy alquran day tere ak njaalo gis ngeen ko ni mu tasaaroo ci dëkk bi alquran day tere ñi jikkoo ak njaaloo képp kuy njaaloo na nga yëg ne yaa ngi def lu ñaaw la gën a ñaaw ci yi gën a ñaaw ci jikko yi doomu aadama yi def fii si àddina ci kaw suuf yaa ngi koy def borom bi nee na bu leen ko jege sax la wala taqrabu az-zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila bu leen ko jege moom njaalo ñu ne ndax lan mu ne mooy li gën a ñaaw te ñaaw na ak mujj mbokk yi njaalookat su bàyyiwul njaalo ak mujjam du rafet mukk kon suñ borom mi ngi tere ak njaalo képp yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne njaaloo nga wala nga naan sàngara ba dee te tuubuloo ko yàlla dina rocc si yow ngëm yàlla comme ni doomu aadama di simmee mbubb ma ca bopp waaw kon daal yow mi nga xam ne da ngaa topp sa bànneexu bakkan sa nuur ci njaalo nuur ci naanum sàngara na nga yëg ne suñu yonantu ne képp ko njaalo wala nga naan sàngara suñu borom bi tabaraka wa taala nee na yow rocci nga sa ngëm yàlla mi ngi mel ni doomu aadama di simmee mbubb ma ca bopp ba noonu nga daldi def kon ki juumoon ba tabbi ci njaalu na gaaw tuubiyaat te muy dëgg ci moom ne dudul ci dellu incha allah kon alquran mu ngi ñuy moytandikuloo tabbi ci ak njaalo mu ngi ñuy moytandikuloo ñi di ko jege loolu mooy ñetteelu point bi ci darsu tey bi incha allah mbokk yi ñeenteel bi point alquran dafay tere ak yàq yàlla nee na inna almubazzirina kaanu ixwaana alchayatin wa kaana alcheytaanu li rabbihi kafura yàlla nee na mooy te ndiku leen ak yàqkat yi ñi naa mu ne ñoom ay mbokk shayatin lañ ay mbokk seytaane lañ te seytaane dafa weddi boroomam kon nag képp koo xam ne yaa ngi xal di yàq na nga yëg ne yow mbokk seytaane nga boo ko yëgee boo ko yëgul seytaane moom nga àndal mbokk yi léegoo-léeg nga gis koo xam ne dafay yore matériel boo xam ne du tuuti moo ci yàqu mu daldi ko jël sànni na nga ko defaraat nga jëriñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab éngoom daanu na rek daldi toj ab këllam bi mu daanu daldi toj mu daldi ko mu wóolu ngaamankat bi mu ngaamangal ko mooy ñu tuddee mbay tappaan ya xam naa loolu bareetul sax waaye loolu yëpp dem ñu doon jàngal économie loo xam ne lu tuuti moo ci yàqu bul jël sànni am na ku ko soxla wala sax yow nga defaraat ko man ko jëriñoo wala nga yëkkati alal ji di ko yàq xaalis bu bari bi nga yàq ci gara place yi nga xam ne doo ci jëlee benn tiyaabo waaye mbugal doo nga ciy jëlee waaw fookat yi léegoo leen gis baatarekat boo xam daa yëkkati alalam joxe ko daal di kontaan ci li muy def ndeysaan te yëgul ne ma nga yàq waaw jël sa alal di ko yóbbu ci ay caaxaan loolu dara gënu koo nekk yàq te fi nga toll am na koo xam ne bu ndekkee du añ wala bu añee du reer rekk waay delloo si waatal sa xel xam ne ku yàq ku nekk yaa ngi jëf-jëfi seytaane te mbokku seytaane nga borom bi loolu la wax kon yow jullit bi bul jikko seytaane muy ak yàq borom bi daf ñuy tere ak yàq borom bi nee na yàqkat yi ñoom ay mbokku seytaane lañ kon jëlal sa alal ji ngay baatare nga seeti woy feebar yi nga seeti ña lonkute yu nekk ci ay xat-xat nga seeti donga daara yi nga seeti bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ ciy jëlee xam-xam nga seeti
nit ñi nga xam ne seen yëngatu yëpp mooy développé seen dëkk développé seenum réew nga seeti ñi nga xam ne kereel nit ñi ay liggéey loolu mooy doon seen yitte loolu moo war a doon si yitte yow mi yore milliard wala nga yore million te bëgg a joxe waaye bu ko yóbbu fa nga xam ne ay caaxaankat ñoo fa nekk ay yàqkat ñoo fa nekk borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy def loolu ñoom ay mbokki seytaane lañ te alquran day mooy te ndikulu jullit bi muy jikko seytaane mbokk yi juróomeel bi point suñu borom bi tabaraka wa taala moo ngi ñuy mooy te ndikuloo naan sàngoro borom bi ne innama alxamru walmaysiru wal anzaabu wal azlaamu rijzun min amali shaytaani fajtanibuuhu borom bi nee na sàngara ak xeetu kart yi ak camp yi ak xërëm yi muy xoor yi yooyu yëpp ay sobe lañ te mi ngi bokk ci jëfi saytaane borom bi ne mooy tandiku leen sàngara ak xeetu kart yi ak xeetu camp yi ak xeetu xoor yi yooyu yëpp ay xeetu sobe lañ yoo xam ne dafa bokk ci jëfi seytaane borom bi nee na na ngeen ko moytandiku gis ngeen ko sàngara ba léegi borom bi mu ngi ñu koy tere ndax sàngara moom day muur am xel daa bokk ci jëf yi gën a ñaaw moom itam mooy naan sàngara ndax ku koy def rek yaa ngi ci jikko seytaane moom itam yaa ni ñu yàlla musal kon jëfi seytaane wala kartakat yi mi ngi noonu wala campkat yi borom bi mu ngi ñëw moytandikuloo yooyu ndax dafa bokk ci jëfi seytaane moo tax borom bi ne moytandiku leen ko kon alquran bokkul ci jikko yim gërëm koo xam ne day naan sàngara wala muy jëf-jëf yooyu mu wax la léegi mbokk yi ñu ngi yemalewaat fii jotaay bi xam naa gàtt na lool waaye ñi doyloo ko rek seen mbokk bi ngeen ci àndaloon mooy Mouhamed Moustapha Wilane fii si Ndakaaru Liberté 6 di wax lépp lu ci jub si baax yàlla la waaye lu ci dëng ci man mii la ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a leeral la maa ngi jéggulu sama boroom waaye di jéggulu jullit yépp di wax rabbana la tuaqisna in nasina aw axtana allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima